ëttu Macky Sall bi daal la jël xotti ko. salfaañi lépp nag a ngi déparé daal ci ay saagante. ay tuuma yoo xam ne nee na yaa xam mbay ak Farba Ngom ñoo ko tuumaal. ci wàllum koppar goo xam ne ñu ne da koo détourné. wàllum gerte gi la. Moustapha Cissé Lo tam defal leen ay audio. xorom leen ba maara di taal. foogoo naa ne Assane Diouf rek aay. léegi nag ca la daal di profité tekki ndomba tànkam vice président ak ci bànqaas yi nga xam ne dañ fay na sakanoo ci yëpp. mu daal di fay tekki ndomba tànkam. moom moo ko tekkil boppam. moo ko tekkil boppam. kon baax na. daal monsieur le maire daal lii. lii daal kenn xamul lan la. waaye boog su ma bili nañu. moo taxit président ma ko Seras. oui. yóbbu na ko Seras de. abattoir yóbbu na ko abattoir. lu leer laa wax. parce que président Macky Sall daal dinay sant nag commission de discipline au APR. ñu ree xool ëllëgu Moustapha Cissé Lo ci biir parti bi. doy na. fi nekk nii nag. nekk nii moom doy na caaxaan faaxe. waaw élection locale yi di ñëw Cheikh Oumar Anne nee na. discipline bi tey lay réñu. kon baax na. waaw coowal kii di Eumeu Sène ak kañ doon laam-laamee ne dafa newoon di sàcc. Range Rover ak yu ni mel xale ba. ñu mujj koo dóor ba mu dee. tës la. waaw kooku sax loolu sax d'ailleurs mooy tësu tey bi. tës la dégg le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci armée bi. armée bi. waaye daw làq yëpp lañ bëgg a delluwaat ci seen i kër. kon baax sa Casamance. waaw ca Casamance. alhamdulilah. la seen i kaay nañu fi mu nekk nii boo bëggee dégg-dëgg. république bi ci boppam moo soxe. fu mu nekk nii. monsieur le maire nit ñi am nañu leen miti torop. xorom say saf. way ay meeru ñing mi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar day yóbbu ci Moustapha Cissé Lo mi leen ci kanamu yoon de. kon jot na ci wàllam. oui parce que Cissé Lo daal tudd jabar ji. na jabar ji laal na ci ay toni gerte mooy gerte gi ñu doon doon. Cissé Lo de. léegi nag moom day setal deram. ay enveloppe daal la doon dajji. ay enveloppe la doon dajji. ay enveloppe daal la doon dajji te enveloppe yi xorom rek a ci nekk. dégg critique yéen kaay nañu ana sëñ Bass Gueye. moo jar a laaj nag. où est le procureur. te dañ koo dégg de. journal bi ci boppam nee na Macky Sall bu dee moom dafa am lu ko tënk ci wàllu politique digganteem ak Cissé Lo waaye moom sëñ procureur de la république bii moom dara tënk ko. dara. lan lay xaar. dara. lan la Bass Gueye di xaar. moo jaaxal ñëpp. lu Bass di xaar. moo yaa xam may yaa xam ngi nii voilà ci Walfadjri. moom it jot na wàllam ci enveloppe. non nee na. sëñ Bass Gueye comme que moom s'auto-saisirul mais dinañu ko saisir. ci mbir mi ba tey. non Bass Gueye jugul kay waaxu wutali musiba mbaaba kumba bi am au sommet de l'état. comme que jugul waaye dinañu ko yëkkati. kon ñoom ñu dem ci moom fekk. mooy maanaam kon plainte dina dugg. kon baax na yaa xam bay ne coow li sax ni ñu ko bëgg a àttee dafa mel ni dara jaww Marème Faye ak wormoowu Marème Faye moo gën a féete kaw. que ñoom wor ma ak darajew waajuram bu jigéen. moom yaa xam loolu la wax. ni mbir mi di doxee nii. xoolal. ñoom daal tout se passe comme si l'honneur de la première dame vaut plus que celui de ma mère. loolu da koo metti nag kon. déet. moo tax xam nga gars yi ni ñuy waxee nii dafa mel nii bon. soxna si la ñu jiital waaw saaga yi ñu ko saaga nit ñi dañ ko mel ni sax lu ko xaw a fàtte. jël waaw gën di naqarlu yu Marème Faye. moom nag moom lay expliqué bi nee na Cissé Lo yàgg na bañ ko waree teg loxo. daa yàgg waaye nag fi mu nekk nii wut na ay jumtukaay. moom Cissé Lo yuñ ko defee. ko yombal na ko daal. waaw bonte la. yombal na ko. waaw sukkandikoo ci xam. waaw loolu la. kon baax na. dégg nga Mbagnick Ndiaye ancien ministre sport ak culture et communication. nee na mënuñu tëj Assane Diouf ba pare. bàyyi Moustapha Cissé Lo muy doxi soxla. loolu la askan wi di xaar na. en tout cas daa ji. akay bees Abdou Karim Sall gars yi tudd nañ ko de. moom it ci lu bëju àll yii. mën ñu kon bàyyi sa àll ba rek. mu jëlee ci alalu buur. ak li ko fan. indi ci ay toolam. rani lu lañ ko jëlee indi ko Ndakaaru. dégg nga loolu ba ko fa. Mbagnick Ndiaye nee na mënuñoo tëj Assane Diouf ndax ay xorom ba pare bàyyi kii. nga xam ne moom di Moustapha Cissé Lo. Lac Rose la def moom. ki kay waxuma la xorom waaye ki kay magum Lac Rose la def. moom ay tiwale wut rek Lac Rose commencé roose. Sénégal daal mi ngi nii rek. coowal ndengeleer mi ngi nii. ba léegi ñoo ngi ci. Assane Sylla président MPS. nee na askan wa nga xam ne ñoo yeewoo ca ndengeleer.
dañ leen di manipuler rek. ay politiciens ñoom Diomaye ñoo leen di manipuler. nee na fi Babacar Ngom Sedima fi ñu ko jox ak fa coow la am. juróom-benn kilomètre la. kon lu waral coow li. ah moo ma jaaxal. dégg te mbay mu moderne mii la fa Ngom bëgg a def. déggoo ma de ñaari junni ak juróomi téeméer ci ay nit ñu wutal leen fa liggéey. version yi bari na lool ci coow li. Dakar Times nag daa tardé. moom it ñëw na ci. Dakar Times. mbas mi. ba léegi. mi ngi wéy di fàtte. opération tam fi mu ñëw tey doy na waar de diggante Dakar ak Bamako. mbirum terrorisme gu doy waar a doy waar. moo fi xëy Cheikh Dieng mi Mali lañ ko jàppee. jébbal nañ ko nag service secret malien yi. kon mi ngi sa Mali. njabootam nag dañoo jàpp ne daal. waa ana le soleil. le soleil yéene kaay. waaw. fu mu ne self service. direct news. ñëw ak ñun ci. waaw Moustapha Cissé Lo dañ koo tooñ. am wala moom moo def. loolu daal en tout cas doy na waar. coupable ou victime. lan moo tax ñu xaar ba tey doog a génnee audio Cissé Lo. wala ndëgg sërëx la. Cissé Lo daal naka mu wax ci xaalis bi nga xam ne moom lañ jaglelee ministre de la santé. ci la attaque yi topee ci kawam gis nga ko. te Cissé Lo li mu doon wax privé la. dañ ko ko indi ci mbedd mi. dañ ko génne. kon moom Cissé Lo bu ko neexee mu porte plainte ca procureur ndax dañ koo enregistré ci lu jaar yoon génnee ay vidéo. Babacar Cissé Ndiaye ne sénégalais ci boppam ñoo namm homme d'état ya. homme d'état yi. waaw homme d'état. homme d'état bu mag. waaye façon àll yii. homme d'état ñi tax ñu naan homme d'état. homme d'état jiw mi c'est un homme d'état. loolu la ñu nam. waaw loolu la sénégalais nam. nga xam ne doxul si waaye ñi nga xam ni xawma façon àll la ñu xawma lan. des zèbres d'état façon àll yi nga xam ni. des zèbres d'état. ñii daal moom saa waay dégg nga loolu la mel. waaw kay jiwu gaa ngi nii. problème mu jiwu gi. mi ngi nii gis nga ko problème mu jiw Sidi Ba CNCR. nee na gis nga schéma wu jiw gi nguur gi ci boppam moo ci war a génn. moo ci war a jóg. waaw di naqarlu mafia bi nga xam ne moom la opérateur yi nekkee ci wàllum jiw gi. fay nawet gi tool. coowal Range Rover bii. tës na de. réew mi daal moom. enquête bi de fi mu génnee. nit. kan gu ne moo doon rey nit de fa la mbir ma teeree ji de. ay lu leer. moom doy na waar di. looloo am de. loolu de am de. yaa xam daal moom niñ ko doxalee moo ko neexul. oto su bi de en tout cas dugal na jege ñaale ëmm seen yi de.